yaa ngi dégg hémorroïde nag feebaru boppam la siti tamit feebaru boppam la siti sonal na nit ñëpp waaw siti sonal na nit ñëpp am na ñoo xam ne da leen fekk ci kaar yi ñuy xesanu rek ñuy okkatu rek am ñoo xam ne seen karaw yéen juddoon dafay ruus di wadd rek am ñoo xam ne fu ñu toll seen diggante tànk yi mu ngi tooy xepp seen diggante loxo yaa ngi tooy xepp am na ñoo xam ne boo leen noyoo seen loxo yi da ngay foog ni ñii ñu nga dëkk ca digg àll ba di liggéey ci liggéey àll seen loxo yi dafa wow koŋ foofu rek am ñoo xam ne boo leen gisee seen wey yi mu ngi ñuul am ñoo xam ne seen wey yi ñuul soit am na ñoo xam ne seen bët yi gisatuñ fekk loolu yëpp siti moo leen ko teg kon siti li Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alxamru ummul xabaayis sàngara mooy ndey ñawte fi siti nag mooy ummul amraat feebar yi yëpp siti mooy seen ndey mooy seen baay sa tànk yi mënoo tàllal sa tànk yi mënta lemu sa bi day métti sama pooj yi day métti sama yaram bi day métti lépp siti mu ngi ci gannaaw loolu maanaam bu nit ki fajoo siti ba wér bëri na téeméeri feebar yu ne woon ci yaramam mu ne siti si la bokk nga faj ko siti mu tàggoog juróom-ñaar fukk yëpp tàggoo naa ñoom parce que siti moo doon cause bi dégg nga léeg-léeg tamit dafay def siti da ngay am problème mu kàttanu góor dafay ñëw def ko loo xam ne ay góom ci biir bagaasam yi def ci ay góom yoo xam ne def ci ay picc ba nga xam ne ni mu war a àndeek ay soxnaam wala ni mu war a àndeek soxnaam wala ni mu war a yégee ngóoraam dootu ko man loolu feebar boobu ñuy wax siti moo koy def te incha allahu rabbi képp koo xam ne nii dikkal nañu siti xam-xam la boo xam ne nii li ma koy fajee jàng naa ko waaye bi ma ko jàngee pare dama am ndigal ci jinne yi ñu xamal ma ne baal lii siti lii moo koy faj comme mooy feebar bi gën a garaaw te mag ñaa ngi koy jàngale dëkk baa ngi koy jàngale ma dem jàngi ko ba xam composement bi ni ñu koy defee ba siti wér après loolu dañ ma koo tere ki ma ko tere mooy ay jinne ñoo ma ko aaye ne ma léegi comme siti nii la siti lii moo koy faj ci lu gën a gaaw lii moo koy faj ci lu mu gën a gàtt moo tax danaa la jox loo xam ne nii du wex du métti léegi la ñu composé jox la bagage yoo xam ne soo ko buggee naan sax da nga koy waaj ndax wexaay ga ak naqari ga waaye nag siti moom boo ko buggee sa boo koy naan da nga koy naan mu simple lool du la wàññi dara te incha allahu li nga ci bëgg a faju dafay wér ci kattanu yàlla loolu kenn mënu ci dara yàlla moo ñu ko may wa zalika fadlullahi yu'ti man yashaaw mbaaxa yàlla la yàlla moo koy jox ku ko neex waaw loolu mbaaxa yàlla la xam-xam la boo xam ne yàlla moo ñu ko xamal te ñu ngi sant yàlla ci xamal gi ñu ko xamal dégg nga pare nañ pour séddoo ko jaam yàlla yëpp kenn par kenn kon lii di siti lii di hémorroïde lii di kàttanu góor sëriñ bi wax naa la wax joo xam ne nii maa ngi koy wax mu mel ni jant bëccëg leer nañ ñi te jubluwuma ci mbëru waaye maa ngi ci sant yàlla te du ma ci fen mukk te du ma ci wax lu ma xamul te ñemeewuma yàlla yebu ma ko wax ne mën naa te mënuma ndax rus naa ne bés penc yàlla dana wax ne iqra kitaabaka kafaa bi nafsika yawma alayka asiban téere ngi nii lépp loo mas a wax mbaa nga mas koo def bind nañ ko ci xoolal yaay jàng ba xam ne aljina nga jëm wala nga jàng ba xam ne safara nga jëm bés boobu bàyyi nañ ci xel bu baax a baax xam-xam loo xam yoo xam ne nii yàlla moo ñu ko xamal faru rab xam-xam la boo xam ne ni dañ ko doon ci ay maam ku ñu ko dikkal ak nu ñu ko mën a dikkale ak waxtu ñu ko mën a dikkale dañ dimbalanteeg borom ba mu tàggoog loolu nga xam ne moo ko tax a ñëw ñu sant yàlla bu baax ci loolu